ci des maa la dégg ngay wax naan ñoom dañoo xam ne lislaam a ngi am si doole ñu bañ lislaam nangam ak nangam ba yegg ci ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam wàcce na wax na ay xadis ci wàllu ku dugg ci jàkka raw nga ak yooyu kon wax dëgg yàlla seen kuréel gi jaaxal nañ ma sëñ Sakho Sénégal gi xaw ma fi geneen kuréel gu gën a yées seen kuréel gi ci wàllu toroxal jàkka yéen rek laa fi xam ngeen fekk fi jàkka joo xam ne mi ngi fii ci Grand Dakar ngeen taal jàkka ja loolu yéen a ko fi defagum ci Sénégal yi njaareem taal ngeen fa jàkk noddukat ba fa doon noddu da ngeen koo dóor ba damm ko loolu xaw ma ko ci geneen kuréel gudul seen kuréel gi fii ci Sénégal moom loolu def ngeen ko fi xëy na nag yéen a am doole kon xëy na yéen a am doole xaw ma fi it geneen kuréel goo xam ne ñoom dañuy rey ay nit di ko suul te deewagul xaw ma ko fi ci Sénégal gii dóor sa taalibe bal dóor ko jaasi mu toll ci diggante dund ak dee nga gas suul sangoo ko julleewoo ko toroxal boo xam ni gisuma ñu koy def benn doomu aadama fii ci réew mi nag laa waxuma territoire beneen mais fii ci réew mi moom xaw ma fi geneen kuréel gu fi def loolu gudul yéen loolu nag dama lay laaj yow nan lañ ko war a tudde daal mbooloo wër la nga jayu ba yegg ci di dóor bali fital nit mu ni këndëng ci sa kanam nga gor nit ci bopp mu toll ci diggante dund ak dee amoo dara loo cay xalaat lu dul ngar dajjoo ko suul ko te deewagut loolu moom xaw ma ko ci geneen kuréel loolu nag budul ak terrorisme lu mu doon laay laaj xaw ma ci geneen kuréel ci Sénégal lu dul seen kuréel gi ci ni nit faatu ñu suul ko ba yàgg ñu bëgg a yokk ab armeelam maanaam def armeel ba étage ñuy jël fondement biñ doon fondement étage booba di ko jaarale ci kaw ay néew ci seen dëkk boobu rek la am xaw ma ko ci geneen kuréel maanaam xotti ab fondement ci kaw ay bàmmeel yoo xam ne ña fa tëdd ña nga barzaq jaarale fondement bi ci kaw bàmmeel yi di xar mu wóor leen ni lii ay bàmmeel la ñuy gas di gas ñuy gaase béton bi di gaase béton bi di sotti ci kaw bàmmeel yi tabax bâtiment ci biir armeel yi ci kaw yokk armeelu benn waay boo xam ne jàppe nañ ko sang mu war a mën a tiim nit ñi ba tax ña tëdd barzaq ñuy xotti seeni bàmmeel ànd ak loolu nam gën a ñaawe nag di jaarale fondement bi ci seen digg bàmmeel yi loolu ci seen dëkk boobu rek la am amul feneen xaw ma geneen kuréel gu def loolu gudul yéen xaw ma ko fi nangu sa jabari taalibe fii ci Sénégal xaw ma ko ci geneen kuréel gudul yéen loolu moom lan la ak terrorisme la wala ak ay kiraama la wala ay tolluwaay la wala ay martaba la wala ay sañ-sañ la wala ak ndof la maa ngi la ciy xaar ñun dañoo am lu ñu doy sëkk sëñ Sakho fii ci réew mi man li may wax ci réew mi laay tibb di ko wax ñun talu ñu ñane ca yeneen territoire yi parce que kenn ku nekk ak li la maanaam li la doy ànd ak loolu li may mujjantale audio bi mooy maa ngi lay laaj benn sénégalais boo xam ci ñuy dund alquran ak sunna te nga tudde leen ay wahabis benn sénégalais kese boo xam fii ci réew mi bu mas a def lu jege lii ma la wax benn sénégalais indil ma ko ci ñi nga xam ñëpp bu fi mas a taal jàkka mbaa mu rendi fi nit mbaa mu toj fi oto mbaa mu taal fi pëno ci ñi fiy dund alquran ak sunna te ngeen tudde leen ay wahabis benn sénégalais kese bu ko fi mas a def ci territoire Sénégal indil ma ko fi sëñ Sakho man làkkuma lay séeréel làkkuma lay njaago ay wolof yu leer laa la wax ji mënoo cee daytalu barki dem ci guddi maa ngi lay junj solum gaaswal mu ma lay waaj a solal xam naa da nga koo déggul woon waaye tey da nga dégg bala maa ñëw ci li nga wax dëgg-dëgg ci ñoom la engagé loolu mooy sa tontu ñoom la engagé
nga focaliser wu ci ni sëñ bi moom dooma indil fenn ci ay téeréem fu mu tuddee rey fu mu tuddee nangam xanaa kon jàngoo mbindum sëñ bi boo jàngoon mbindum sëñ bi doo wax loolu. sëñ bi jàngale na ci ay téeréem lu leer ci ni doomu aadama ji nga xam ni daa bàyyi julli nañ ko tuubloo su lànkee nañ ko rey te buñ ko reyee bu ko kenn jullee bu ko kenn sang xanaa loolu jàngoo ko loolu sëñ bee ko bind ci loxol boppam ay wax yu leer la mi ngi ci téeréem yi mu bind te pourtant ñun loolu rek lañ leen di wax ku dul julli yéefar nga ku dul julli l'islam dalaa war a tuubloo boo bañee dalaa war a rey ni ko l'islam jàngalee ni la ko sëñ bi binde ci téere yi yow nga naan am na fatwa yoo xam ne day indil l'islam problème xanaa kon boobu fatwa da nga ko ci boolewaale moo ne sëñ bi bind na lu mel noonu de te pourtant loolu ngay dàq fële ci ñiy àtte woo charia di dagg loxol ñi nga xam ne dañoo sàcc di dóor ñi nga xam ne dañoo njaaloo di rey ñi nga xam ne dañoo rey nit te tey ko wala ñu def lu tax l'islam ni ku def nangam nañ àtte ci yow ak rey ñooñee def ko seen réew àtte ca ñoom rey leen tax ngay kaas loolu ba naan am na fatwa yoo xam ne day indi l'islam problème fatwa yooyu yëpp boo delloo ci mbindum sëñ bi fekk ko ci benn ci bi ma la indil nii mi ngi ci téere yi bu dee nag jàngkatu xasida nga laa wax xaw ma nag ngay waajoo xam ne da ngay talax-laxi waaye bu dee jàngkat nga yëral téere yi danga ci fekk sëñ bi di leeral ci buntub julli ki lank bañ a julli nañ ko woo tuubloo ko xaadi bi woo ko may ko ñetti fan bu tuubul nañ ko rey la jëfandikoo te buñ ko reyee buñ ko sang buñ ko suul te armée li jullit ya lii dafa leer te ànd ak yu gën a piir yi mi ngi ci téere yi kon nag teel maa ngi ñëwaat nag sëñ sant yàlla maa ngi lay ziar ndaka suba gi waaw gasoil bi faaw ñu di ko sol mënta ñàkk bi ci des mooy lenn dong ngay man mooy nangu ni sëriñ bi borom xam-xam la woon wala nga nangu ni du woon borom xam-xam rek ñaar yooyu benn taxawaay nga ciy taxaw mais man mënuma laa comprendre ci sa wax ji ndax nit ki jàpp naa ni du rapporter lu mu gëmul dooni ma sëñ bi borom xam-xam la bal am ay nit ñu ni moo raw ci jamono ñu bari ci ñi ko topp dañuy wax ni bokk na ci ñi raw ci jamono kon jàpp ma ni dana indi ay masala yoo xam ni gëmu ko mbaa xamu ca dara da nga naan da koo rapporter rek même bu ko toxalee ca waxi jàmbur dugal ko ci téeréem kon kenn nga ci taalibeem yi nangu ni moom da daan toxal ci ay waxi jàmbur loola nag ñu mel ni yow ñu bari nanguwuñ ko defal attention ci buntu boobu ñu bari ñu nekk ci yoon wi nanguwuñ ni moom ku daan toxal ci ay téere jàmbur la bal dañoo jàpp ni lépp lu mu bind ci xam-xamu boppam la kon beneen wuutee ngi noonu ci seen biir ci ni yow nangu nga ni daa toxal masala moomu am fu mu ko jële indi ko ci téeréem te moo ne loolu am na ñu koy bañ ci yoon wi am na ñoo xam ne dañoo jàpp ni moom kenn jàngalu ko sax faf lim xam yàlla ko xamal directement da daan yëg di bind am na ñu gëm lool waaye ànd ak loolu lépp masala mii ñu fekk ci téeréem loxol boppam la ko bind loolu moom leer na kon mbindam la fu mu ko mën a jëlee nag mbindam la te gannaaw waa ji moom dane ñun duñ fekk menn masala wala boog benn fatwa wala boog menn mbind ci téere sëñ bi fu muy waxee ay affaire u ray ak ay nangam ma xamal ko ni sëñ bi ubbee na ci mbirum julli jàngale ci lu leer nañ ñi ci ni képp ku dul julli nañ la woo tuub loola bu la xaadi ba tuubloo nga bañ ci diirum ñetti fan nan la rey loolu sëñ bi bind na ko na leer te pourtant lii rek la ñuy waxtaane ci groupe yi ku dul julli yéefar nga ku dul julli l'islam da lay rey bu ko defee ñu naan da ngeen di takfir nit ñi da ngeen ñoo bañ da ngeen fekk sëñ bi bind na ko ma ne def leen ndànk ci masala yi maa ngi ñëwaat sëñ Mouhamed Ciss te nga ragal yàlla woote ci xikma ndax mooy fekk kuy jàngale tawxiid nga taal jàkkaam loolu de moom def ngeen ko yéen seen kuréel gi def nañ ko fii ci Sénégal taal jàkka ndax seen kuréel gi xikma moom la ñuy tuddee fekk jàkka ju nekk ca Grand Dakar julliti yàlla yi di fa julli ñu xëy taal ko ndax xikma mooy am benn waajoo xam ne dafa faatu ñu ni kii kat moom boromi maqaama la tax ñu ne dañ koy tabaxal ab bàmmeel bu mag a mag tax ñuy xotti bàmmeeli jullit ya nga xam ne ña nga barzaq tëdd ci biir armeel yi
jaarale ci fondement ndax loolu mooy xikma sëñ bi bu ñu fontoo boo amul loo wax da ngay noppi ndax xikma mooy mbooloo mi wër la ngay jaayexoo ko rajaxu tax ngay jëli bal di ko dóor say taalibe ak di doon jóor jaasi ci bopp deewaguñ nga leen di suul ndax loolooy xikma ndax xikma mooy soxla ay tool fekk ab famille bu dëkk ci seen suuf nga jaay leen doole yabal say taalibe ñu dal ci seen kaw xeex ak ñoom ñii ñu rey leen ñii daw gàddaay ba fa suuf sax ndax tiit te mujjul fenn ndax loolu mooy xikma Mohammed siis bu ñu fonto ndax xikma mooy ñëw taal kërug jàmbur ba cëgu ndara kam seen dëkk boobu ngeen naan dëkk bu sell la xëy ngeen defu mbooloo laa la wax mbooloo am na ca biir mbooloo ma ñu doon wax naan sëñ bi joxe na ndigal kaay leen barkeelu ci taal bi sëñ bi joxe na ndigal xaw ma nag ñoom lañ wax ni sëñ bee ko wax dëgg la am déet waaye ñoom moom doon nañ wax loola sëñ bi joxe na ndigal kaay leen barkeelu kër goo xam ne ay millions yu bari la ko borom defaree ñu xëy taal ko ndax te yéen a ko taal seen kuréel gi ñoo ko taal ba tegu ndara kàmb vidéo yaa ngi fi bu leen fontoo nit ñi yéen xamuñu kuréel gu leen gën a yées ci violence fii ci Sénégal xamuñu ko violence rek dal ci kaw nit xotti ormaam duma ko yàq alalam xamuñu ku leen ci gën a gaaw sëñ bi ku leen ñu fonto may wax nga naan ma woote ci hikma maw'izatal hasana yéen ku leen gën a bon bu woote dafa am ci Sénégal yéen dong yéen a fii taxaw ni seenub sëriñ a bind yàlla te da ngeen ciy woote loolu xikma la yàlla ni mel ci xolu doomu aadama yi ngeen taxaw ni benn waaye ko bind loolu xikma la ndax xikma mooy taxaw ni da ngeen di kennal diw ba taxaw naan diw sàngam sax du moroomu yonent bi ak naan la Ibrahima yoroon diwoo ko jox loolu xikma la ndax xikma mooy taxaw naan diw mbindam mii mu bind du moroomu alxuraan loolu mooy xikma sëñ bi bu leen ñu fontoo ndax xikma mooy taxaw naan diwa moom àjjana ak sawara ndax xikma mooy taxaw ci ëttub Sénégal ñépp di la déglu nga naan sa maamay fal ci réew mi moo fi fal fii ba àddunay tukki ku fi fal moo la fal ndax loolu mooy xikma ci réew mu mel ni Sénégal loolu mooy xikma ma ne bu ñu fontoo laa wax bàyyi leen seen xel yi ngeen di fowe. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh bi ñu ngi lay ziar sa caaxaan yii bàyyi ko sa caaxaan yii bàyyi ko ñu mel ni yéen rek ñoo tardel Sénégal wallahi ku la fekk nga naan ñii li tax ñu taal kër gi du affaire u diine déglul li tax ñu taal kër gi du affaire u diine waruñu leen a tudde terroriste rek waruñu leen a tudde nangam Cheikh bi tey nga ragal yàlla delloo ci sa xel ñii nga xam ni ñoo taal kër gi ay mbooloo yu bari lañ te ci pas-pas lañ teg taal giñ taal kër gi jëmmi taal giñ taal kër gi ak jëmmi wax ji génn ci vidéo bi dama bëgg nga déglu ko attentivement kon boo nee du mbiru diine moo tax ñu taal kër gi yow xamoo lan mooy diine yow wala boog ma xam ni ku xam ba pare nga dëgg ci sa tànk ngir défendre ay saay-saay ndax ñii ngeen di jébbalu ci moom ñu ci bari ay wëndëng yu taxawaalu lañ rek jëmuñu fenn ñu ci bari ay wëyu lañ parce que ab wëyu képp mooy nangu jabaru jàmbur ab wëyu dong mooy naan sàngara te naan du ma màndi ab wëyu képp mooy ngar dajjoo alalu sénégalais yi tëdd ci mais julli dëgg xam yàlla di dund alquran di dund diine doo ko fekk mukk muy nangu jabaru taalibeem baa muy xabtal ay xale naan leen taal leen kër jàmbur ak luñ ko mën a wax ñun gis nañ fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam demal jàngi siiraam daana julli ñu jël butiti gileem teg ko ca digg gannaawam ga te ànd ak loola ña ko tegoon butiti gileem ya waxul ba mu amee doole waxul ni taal leen këram poñe nañ ko ba mbubbum baat mi deretal ci baat bi mbub mi deretal ci baat bi ndax ay poñe moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam saxaaba yi ku ne di fuftandi waaye ka ko poñe woon da koo dal di baal yow nga ne ma waa ji ñu taal këram dafa am lu wax loo xam ne
mënee su ko répété waat ñu ni ko tuub ko mu ne du ko tuub tey la ko gën a wax taalibe daal di yéen a saay-saay dëgg yéen a saay-saay yéen ñaata wax ju bon ngeen di wax yàlla xanaa xamuloo ni sawaa ji ñu taal këram lam wax lu ko gën a ñaaw wax ngeen ko yàlla fii ci Sénégal ndax dem ngeen ba ni seen maam jee bind yàlla wax du ko gën a ñaaw Firawna keroog ba mu ne ana rabbukumul aala lu ca topp fa axadahu llahu nakaala al axirati wal ula keroog ba mu ne keroog ba mu ne mooy yàlla la ko yàlla jàpp goo xam ne dootu rëcc ilaa yawmi diin te yéen wax ngeen wax ju gën a kawe loola ndax am ngeen tey kuréel gu nekk ci seen dëkk booba di tudde seen bopp kuréelu kennal diw googee bokk na ca seeni wax mooy diw sàngam yàlla la diw sàngam a bind yàlla ba tey jii dañ koy wax waaja ko tuuboon bañ yaakaar ni tuub na ko fan yi génnaat na wax lu gën a bon loola ci mbirum xew-xew bii di waaj a ñëw te xam ngeen ko kon ma ni ragalal yàlla te dellu gannaaw ci lii ngay wax waa jii ñu taal këram wax ju bon jum wax seen gaa yooyu wax nañ ko yàlla wax ju gën a bon jooju wax nañ ko fi yàlla wax nañ ko fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam te ngaamu leen ci seen kuréel yooyu am na ci ñuy taxaw di tudda yonent bi booy naar seen kuréel yooyu te seen waaji lañ topp nee nañ moom lañ yaakaar àdduna ak àllaaxira am na ñoo xam ne dañ naan yonent bi booy naar te ci seen kuréel yi lañ bokk te ba tey ñu ngi koy wax te dinaa la ci indil ay firnde ba nga xam dama ni bu leen ñu fontoo laa wax vidéo bi ak mbon képp la vidéo bi boo ko dégloo ca biir yaa ngi cay dégg ñay taal kër ga naan ñëw leen barkeelu sëñ bee joxe ndigal ñëw leen barkeelu sëñ bee joxe ndigal loolu du pas-pas loolu du pas-pas du da nga ni waa ji moom dafa wax ju bon ci sëriñu jàmbur ñu ni ko tuub ko mu ni mënu koo tuub taalibe yi jóg dem toj kër ga kon kay ci pas-pas lañ ko toje ndax taalibe yi ñoo fas ci seenub sëriñ ay pas-pas nit laal kooka taalibe yi fuddu dem toj kër ga kon loolu pas-pas la bul ñu fontoo ñu nekk fii naan ay nangam ak sàngam delloo si leen seen xel yi ma ne yéen xamuñu ci yéen kuréel gu leen gën a yées ci Sénégal laa wax ci xotti xormay doomu aadama bu ngeen ko xamee indi leen ko encore une fois maa ngi joyal sama laaj jëmale ko ci yéen ñi ngeen di tudde ay wahabi yuun tàmbalee ko ci yow indil leen ma kenn ku ngeen xam ci ñoom muy ab sénégalais ci territoire Sénégal bii mu toj fi kër mbaa mu taal fi jàkka mbaa ab pëno kase mu taal ko fi ci mbedd mi maa ngi leen ciy xaar audio yi bari na lool waaye indeegu leen ko de te man lépp lu ma leen wax insha allahu dinaa leen ko firndeel ba ngeen gis ko te seen dëkk booba laay koy jëlee ay vidéo yu leer tegal leen ko ci seen kanam ngeen ngar dajjoo ko te du ngeen ci man dara mi ngi nii yéen a fiy taal kër jàmbur yi yéen a fiy taal jàkka yi ci yéen dong lañ ko gis nag seeni taalibi dong ñooy taxaw ci kaw kaamili alxuraan yi di fotow seeni taalibi dong nga fiy toog ci mbedd yi te naan xaside yi gën alxuraan ci yéen dong lañ koy dégg yéen dong nga fiy bàyyi julleeg woor te di ko puukare woo wax leen leneen te tuub dellu ci yàlla moo gën ci yéen. député de peuple ñu ngi lay ziar tey xaar nag nga indi ay firnde ci sa wax ji nga wax ay preuve waaw ñu ngi la ciy xaar waaw ñun moom preuve rek mais daa saw làmmiñ moom di rajax yi ñun yooyu góndiwuñu quoi ñun preuve rek man personnellement lu ma leen wax dama leen koy indi preuve fii mu leer waaw wala ma junju leen ay fee ba ngeen xam fa may waxe suwaat ngeen gëm suwaat ngeen ànd ak seen xol yu tàng dem rek seen mbiri bopp la mais dama ni alhamdulilah ba amuñu doole yéen ñi am doole moom li ngeen di def gis nañ ko yéen a fi menacé état ba Sénégal yëpp teg ci seen bët loolu xamuñu ko ci gëneen kuréel ci Sénégal yéen rek lañ fi gis ngeen di menacé état yéen kase lañ fi gis ngeen fii taali jàkka ak di dóor nit ñi parce que da ngeen am doole ngeen am doole comme ñun amuñu doole nag ñun moom xam nañ suñ bopp ku amul doole moom doo tala menacé état doo tala dóor kenn doo tala taal pëno alhamdulilah suñ ñàkk doole gi yàlla nañ ci faatu nii ñu mel daal sëñ bi di dund suñ diine ji di góorgóorlu yàlla nañ ci faatu
yéen ñi am doole nag moom wax dëgg yàlla moom xam nañ li ngeen fi nekkee ñu ngi koy gis vidéo yaa ngi nii ci seen kanam leer nañ ni ngeen bàbbeeku di attaquer nit ñi di leen dóor ak di taal seeni kër ak di menacer état bi ak di dóor nit ñi ak di génne nit ñi seeni kër di ko tëj nit ki tabax université am tabax jàkkaam ngeen di ko force day tëji doo fi jàngalee doo fi jullee loolu yéen yi ko fiy def mu ngi ci seen dëkk boobu comme yéen a am doole nag jël leen te nag maa ngi lay xaar laa la wax ci sa preuve yii sa wax yii nga indil ma ci ay preuve. Modou Fall yow day macha allah da ngaa baax moo tax loo gis lu mu bon rek da nga ko jéem a rafetal loolu jikko ju rafet la macha allah daal ci yàlla saxal mais lii da nga ko mënta rafetal ba mu rafet Modou lii mënoo ko rafetal ba mu rafet. c'est que lii il faut ñu jàng ko attentivement ci ni fi développement adduna bi toll 21e siècle ñuy dund lu mel nii ça c'est pas normal je comprends nga dafa am benn niveau bu ngeen di waxee am benn niveau bu ngeen di incarné ci réew mi di ko incarné ci monde bi ci ni da ngeen a am kenn amul ci ni yéenay maanaam kuréel gi gën a développé ci wàllu lan ci wàllu ànd ak nit ci nosewu ci ak déggoo ci ak ngëm yooyu ngeen di développé par rapport ak yi ngeen di wane ci seen i jëf day joxe résultat échec li ma lay wax xam nga ko bu baax yow génn nga réew mi dem nga ci yeneen i réew am nga expérience lu mu tuuti lii échec la ci kun naan moom dafa yar ay taalibeem organiser leen ñoom ñëpp ñuy xàccandoo di dóorandoo ñu génne ci ñoom faay bu mel nii ñu buur ànd ak seeni yat ak seeni weñ ak seeni almet ak seeni essence seeni force ay góor ki jigéen mag ak ndaw dajaloo bëccëgu ndara kàmb dugg ci kër taal ko te amuñ ci kersa loolu c'est honte kenn mënu ko layal xel mu rafet fekkewu ko humanité fekkewu ko du ci benn côté du ci charia du ci xel mu rafet kon lii ak échec la ci tarixa bi échec la mënu leen a fexe ba du échec la parce que lan moo tax population bi mën a jóg force de l'ordre mënu leen a téye ay wax mënu leen a téye kilifa ga nekk ca dëkk ba yor baat ba mënu leen a téye ñu jóg ñëw attaqué benn citoyen comme ñoom taalibe comme ñoom sénégalais comme ñoom jullit comme ñoom homme d'affaires boroomi xalaat kuy participer ci réew mi kilifa ñu taal këram bëccëgu ndara kàmb ngeen taxaw naan ma wala ku ci dugg yaa ci des wala nangam ak sangam wala ba c'est-à-dire non vraiment c'est honteux lii échec la xel mu rafet fekkewu ko te li may wax xam ngeen ko man yi aw ma ci problème man yéen ñëpp laa bëgg wallahi alazim mais nag dama ni caay-caay gi ngeen nekkee ba pare ba koo buux nit ñi dafa doy laa wax day ami preuve su fekkente ni ñi ngeen di tudde ay wahabiste ci réew mi ñoom ay terroriste lañ wàcc leen fii ngeen confirmer ko lu ko mooy ñu solal leen gasoil taxaw ci seen kanam wan leen ni yéen bal yéenay terroriste yu mag yi parce que yéen a fi taal jàkka yi yéen a fi rey nit ñi di leen suul te deewuñu yéen a fi taal jumaa yi yéen a fi toj kër jàmbur yi yéenay sotti essence ci kër di bëccëgu dara kàmbu taal ko preuve yaa ngi nii leer nañ ñu di ko gis kon bu ngeen ñu fontoo taxaw naan ma wala terroriste nangam wala wahabiyun wala discours wala nangam ak sangam wax day ami preuve wala borom bàyyi ko